أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki jullit yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu àq ñëpp itam di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole baal di ñaan yàlla nawet bi nga xam ne dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim yal nañu yàlla dimbale ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yal nañu ci yàlla may ndox mu naat ndox mu sakkan mu ànd ak barke ndox mu du lor te du yàq yàlla lépp lu ci musiba ak lu ci balaa yëpp yal nañu ko yàlla fànqal ba du laal benn jullit ba du laal benn sénégalais ba du laal kenn ci àdduna bi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw rek di waxtaanee tey diggante relation Mbadianeen famille Mbadianeen Fass Mbadianeen ak Tiwaawan di dëkk suñu maam alxaaji Malick Sy radiallahu taala anhu muy diggante boo xam ne bu yàgg la lu tax ma di ko nettali dana feeñ ci biir vidéo bi incha allahu taala sama waajur bi ma jur di Cheikh Mouhamadou Bachirou Badiane di doom ci alxaaji Alioune Badiane moom moo ma nettali nee na 1942 la tàggu waajuram maam alaaji Alioune Badiane ne ko dama bëgg a dem jàngi bi mu ko tàggoo ne ko dama bëgg a dem jàngi suñu maam boobu gërëm ko ñaanal ko ne ko ban dëkk nga bëgg a jàngee mu ne ko Tiwaawan sama maam jël bind lettre adressé ko suñu maam alxaaji Abdoul Aziz Dabakh rahmatullahi alayhi ne ko boo demee nga jox ko bi mu demee mu jox ko maam Abdoul Aziz Dabakh bi mu ko joxee maam Abdou liir ko ndax relation bu rafet la amoon ak diggante maam Aliou ak Badiane radiyallahu anhu bi mu ko liiree ne ko yow sama doom nga man maa lay jàngalal sama bopp mu dalal ko jàng sama baay nee na maam Abdou moo ko dalal téere yi mu dalal ko téere fiqhu yi bi mu ko dalalee ne ko yow maa lay jàngalal sama bopp itam dama lay booleeg sama doom Maodo mi nga xam ne mooy taawu suñu maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu suñu wayjur boobu di alxaaji Maodo Sy ayadahullahu wa nasrahu wa raahu yàlla na ko yàlla dëgëral te sàmm ko te yokku wéram sama baay nee na moom Maodo ñoo bokk néeg 1042 ba 43 mu fiy jóge bi nga xamee ne xëy na sama baay fanaan ci néeg bi mook Maodo bi ñu xëyee mi ne ko damay dem jàngi ci góor gi Maodo ne ko góor gi nag daf la doon dalal rek di la wan ne yow doomam nga te am na yéene itam jàngal la waaye góor gi amatul jot pour jàngale ci la ko ne ko am na fu ma wax ne ma foofu la ñuy ànd dem jàngi man fàtte naa tur woowu nag wax dëgg yàlla ñi sama baay nee na ci loolu la nekk Tiwaawan 1942 ba 1943 la laxas nee na bëgg a dem jàngi Ndar bi mu ko waxee maam Abdou bindalaat ko lettre moom ci loxoom ne ko soo demee nga jox ko kooku it fàtte naa tur bi soo demee nga jox ko moo nekkoon jamono jooja 42 ci zawiya maam alhaji Malick bi nekk Ndar ne ko soo demee nga jox ko ne ko maa leen boole bi mu demee mu jox ko kooku ne ko man maa lay jàngal yaakaar naa Kebe la sant xaw ma fàtte naa ko daal wax dëgg yàlla ne ko man maa lay jàngalal sama bopp moom it mu ci la nekk 43 foofu di jàng ba ñibbisi kon relation boobu yàgg na te lu jiitu sama waajur maa ngeek ijaaza yoo xam ne liy firndeel ne relation bi yàgg na ijaaza bi may la ñu bëgg a wan Sëriñ Mansour Sy doomi alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu moo ko defal sama maam alxaaji Alioune Badiane bi nga xam ne sëñ Mansour bi nga xam ne mooy waajuru xalifa bi tey di sëñ Bay Sy Mansour ijaaza baa ngi nii muy ijaazatul itlaaq boo xam ne sëñ Mansour Sy bu alxaaji Malick moo ko def fal yaalam al mutla ala hazihi al waraqa bi anni ahmadul Mansour Sy najlu cheikh alxaaji Malick Sy radiallahu anhu ajaztu li aqi fillahi wa cheikhi Alioune Badiane aataahu tariqati tijaan maa ma shtamala alayhi min addaawaati wal asraari wal azkaari bi muraaati shurutiha al mashrut ba mu jeex kon loolu jiitu na 42 beneen bi bii di taawu alaaji Malick
di sëriñ Babacar Sy moo ko jox sama maam alxaaji Alioune Badiane. ijaaza bi ijaazatu itlaax la boo xam ne mu ngi jógee ci sëriñ Babacar Sy mu jox ko sama maam Alioune Badiane muy fal yaalam almutli ala hazil waraqa bi anni Ababacar Sy ibnu Cheikh Alhaaji Malick ibnu Ousmane dégg nga wa ala jamia rahman ajaztu li axi fillahi wa fi cheikh Alioune Badiane ataaw tariqati tijaan ma amashtamala alayhi min addaawaati wal askar ba mu jeex. kon ijaaza bi itam suñu maam alaaji sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko jox sama maam Alioune Badiane. kon relation Badianeen ak Tiwaawan dafa yàgg ba léegi mu ngi continuer di rafet di baax te day gën a baax day gën a rafet day gën a sell. lu tax ma wax lii parce que fan yi ñu ngi dégg ñu ngi wax Iran Ndao ay mbir yoo xam ne man ñëwuma pour défendre Iran Ndao, ñëwuma pour défendre ko, ñëwuma pour jëlal ko part déedéet, dama ñëw pour rafetal, pour doxal, pour xamal ñi nga xamante ni ne dëggante relation Badianeen famille Badianeen ak Tiwaawan moom lu baax rek moo fa ne, lu baax rek moo fa jokk. te itam ci kër gi fii di Fass Badianeen di njabootu Alioune Badiane dañu yar ci xam-xam, yar ñu ci wax lu rafet, yar ñu ci wax lu sell, waaye yaruñu ci di wax loo xamante ni naka su dul noonu la dégg nga, yaruñu ci wax loo xam ne naka su dul noonu la. bu fekkee ne nag am na ku ko def bañ attaqué ko, neen ko attaqué personnellement, mais ñun suñu yoon newu ci wax dëgg yàlla. neen ko attaqué parce que am na ñu ciy wax ba naan ko di dugg ci ay wayjur. xam nga nit bu defee lenn nen wax ci moom rek, nen wax mbir moo xam ne ci moom la aju, parce que moom moo xëy na moom moo def loo xamante ni tooñ na xaw ma. wax dëgg yàlla ñëwuma pour défendre ko, ñëwuma pour itam di ko setal, wala ñëwuma itam di wax loo xam ne lu jëm ci loolu la. li ma tax a jóg mooy wax diggante relation bi nga xamante ni moo dox diggante Badianeen ak dëkk boobu nga xamante ni mooy dëkk bu sell boobu di dëkk Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. relation bu mag a mag a mag a mag a mag la. li ma ci xam dégg nga bari na, li ma ci xamut moo ko ëpp fuuf. Iran Ndao sama doomi baay la, ay miinuma ko moom, ay rakkam laa gën a miin ci moom, ay rakkam yi mu bokk ndey ak baay laa gën a miin ci moom. baayam ku baax la, nit ku baax la, nit ku sell la, ku yàlla mayoon barke la, mu yàlla may ko xolu yërmaane, muy dimbalekat boo xam ne ci Saalum ñëpp xam nañ ko ci kàccal dégg nga. kon nit ku baax la, nit ku sell la. ki jur baayam di Ibrahim moom it di doomi baay ci sama maam Alioune Badiane, di nit ku baax. histoire bu rafet yoo xam ne mën nañ ko nettali ci yoo xam ne jaar na ko suñu maam boobu dégg nga. yaayam itam di nit ku baax. kon nit mën naa def dara waaye nañ yem ca jëmm ja rek, waaye nag fam meññee ko ak fam baax ay nit ñu baax leen, ay nit ñu sell leen. te itam ñu ngi des ci ron dégg nga keppaaru Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. fonk leen, di wax ci ñoom lu baax, di wax ci ñoom rafet. keneen ku wax leneen nag jëm ca ñooña yow la engagé, yow personnellement. ku ciy tontu itam na ko tontu moom kott te mu engagé ko moom, te bañ a xaabaabal dugg ci leneen. parce que boo duggee ci leneen yaa ngi waxuma yaa ngi koy tooñ, waaye yaa ngi tooñ sa mbokkum taalibe, ndax ka ngay waxal mbokkum taalibe la, yéen a bokk jokk, waaye yéen a bokk lépp. relation bu yàgg la. man taalibe Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu. sama maam, am na sama benn maam bu ñuy wax maam Paate Ataka, pour lu wax leen ne jiitu na rek sax ma Aliou Badiane. maam Paate Ataka jamonooy Alaaji Malick la, jamonooy maam Abdoulaye Niass la. moom bañkat la woon ci Saalum. li maam Alaaji Abdoulaye doon bañ rek la doon bañ. dañ ko bëggoon not ci Saalum, mu gàddaayee fi dem Gàmbi sañ ci dëkk bu ñuy wax Kaata ba. maam Alaaji Abdoulaye gàddaayee fii moom it dem sañ ci dem Gàmbi. ñoom ñaar nag ñi dajee fa. maam Paate Ataka boobu jàng na téere yëpp. bi mu gisee Alaaji Abdoulaye Niass
mu doy ko ci xam-xam doy ko ci lépp mu jokk ci moom yeeslu ci moom ci tarixa tijaan ci moom ci lépp bi mu ko defee am na doomam bu ñuy wax alxaaji Mouhamad Njama Ka alxaaji Mouhamad Njama ci gàttal dafa mës a tëdd géntu bi mu géntee gis benn góor goo xam ne góor gu rafet la góor gu bari xam-xam la mu nettalil ko baayam ci gàtt rek ci tënk baayam ne ko gént gi bu fekkee nii la demee kooku alaaji Malick la boole naa la ak moom te Paate Ataka moo jàngal maam alaaji Mon Njama moo ko jàngal lépp loo xam ne xam na ko balaa muy dem ci suñu maam alaaji Malick waaye yàlla ku mu booleeg nit ak ku mu ne yaay ànd ak mooy sa sëriñ kenn mënu ci dara mu yeewi ko mu dem dajeeg suñu maam alxaaji Malick radiyallahu anhu képp ku nekk ci Tiwaawan xam nga kan mooy alxaaji Mouhamad Njama Ka ak ni mu àndee woon suñu maam alxaaji Malick alxaaji Moon Njama Ka boobu sama maam la ci sama wàllu yaay kon moom alxaaji Moon Njama Ka boobu itam nijaay la ci maam alxaaji Alioune Badiane bi nga xam ne moo jur sama baay kon dafa yàgg alxaaji Moon Njama bëri na mag yi nga xam ne ñoo àndoon ak alaaji Malick bi ko alaaji Malick testé gis na kii mustawaam ci xam-xam dëgër na dégg nga daf ko booleeg mag ñu bëri moo yeggali seen aliwa nekk taalibe yàgg fa ba alaaji Malick ijaazal ko ba yebal ko Saalum mu ñibbisi nekk fi kàngang boo xam ne ku ko xamul ci Sénégal amul kon loolu dara mënu ko yàq loolu nay rafet alxuraan dafa ne su nga ñuy waxtaan leen ci xam-xam su nga ñuy dàggsante leen ci xam-xam waaye bu kenn dàggsante ba xaabaabal dugg ci famille parce que li tax waral wax ji mooy day am ñuy wax banaan fañ la nenee fañ la nàngamee dégg nga xamuñ laa yu demee noonu loolu rek moo ma tax a jóg waaye ñëwuma man pour défendre kenn lii laa ne woon danaa ñëw pour leeral ko ci kaw ndigal nag ndax ñemewuma koo wax sans ma jël ci ndigal am ci ndigal lu wér pour wax ko bu wax ji leeree ci mag yi nga xam ne ñoo ma ko tëbb ma di ko wax la su lëndëmee itam ni ma ko bëggoon wax ak li ma bëggoon a leeral xëy na sama ñàkk fasaxa ak sama ñàkk xam-xam moo tax mënuma ko leeralee comme nu mu war a leeree waaye ku ci gën a gëstu ishaara la rek takk fii li man loo aqal ku ci gën a gëstu ci yi ma junju incha allahu taala di nga xam ne ñii boo déggatee ku sant Badiane wala famille Badiane doo foog ne ñoom de dañuy ŋàññi kenn wala ñuy xas kenn déedéet ŋàññi boo ŋàññee sa sëriñ nga ŋàññi boo ŋàññee sa kilifa nga ŋàññi te loolu ñun duñ ko def mukk di wax ñu ngi jéggalu ñëpp di wax wa aqiru daawan alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah